ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da ngeen war a fexe ba jox suuf si bépp ferñeent bu mu soxla bu ko defee ngeen am production bu mucc ayib. ba léegi ci traitement wu suuf si bu dee suuf soo xamante ne mosaguñ ci béy te mu am engrais de fond bépp xeetu engrais de fond damay natt ñaari bouchon wu Green OK ci 15 ba 18 litres ndox ma pulvériser ci kaw suuf si nga xamante ne mosuñ cee béy te mu am engrais de fond ci diirub ñaar ba ñetti fan laataa ma ji ma pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. bu dee toolu ceeb mbokk dugub gerte boo xamante ne mos nañ cee béy damay natt ñaari bouchon wu Green OK ci 15 ba 18 litres ndox ma pulvériser ci kaw NPK ci suuf si bu dee appliqué nañ ko ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko ma pulvériser benn quantité 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox bu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. jàpp leen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da ngeen war a fexe ba jox suuf si ferñeent yu mu yellool yëpp bu ko defee ngeen mën a am production bu mucc ayib. loolu maa koy lijjanti léegi man Bourguel. bu ma ñëwee si biis ñu ne ma biis bi fees na. ma am ngoru jël sama xaalis. paas pour bañ a yàqu bis. ñëwaat ba fii làmb ma tax a jóg. man bi nga dugg man Gambie c'est la première fois ma ñëw. bi nga dugg maa wax li man Bourguel. ñeneen ñu nekk sama ginnaaw. ñoo xam ne yow ànd ak ñoom. ak ñoom la ñaata personne lañu. man drapeau Guédiawaye moo ma ñor. dëgg la man la islam. mais taxawaalu yóbbu ma fenn. dëgg la. pour nit ñi bàyyi si xel quoi. parce que am na kuñ ma booleel. am na woo naa ko. am na lu ma wax am na lu ma ko wax. du dëgg ku dee yaag sa bàmmeel. ma tënk ko foofu ñu doog a ñëw si affaire bi. lamb kilifa la ci lamb Fadam Tou mu ngi ne wol ma ko. lamb dem na dafa bokk ci lamb tey bu lamb xewle doo ci silip doo ci kilot. damaa yor école. caay nga ci non xam naa waxuma sax école. waaye li ngay communiquer ci lamb li ngay communiquer ci lamb ak di ko ci def. merci rek doyoon na sëkk. très bien tey ñëw ci combat Modou Lo Ama Baldé. non li ma leen doon wax naa leen gëntal si wàll foo jaar ci ngi bëri. nga di gëntal si wàll wala du Sénégal. fii Sénégal bi yàlla. waaw xoolal làmb li ma ko def. lu gaaw dëgg gi bi mu ñëwee xaw naa réglé wu. ba ku ne mën see jot. làmb lii lañ koy soxlaa. mais làmb nekkul da ngay faral benn mbër mi rek di ko woy. dëgg la déedéet ñun man làmb bokk ku yaakaar ma woy la nga dee. ku yaakaar ma tàllal la loxo nga sonn. parce que daa am lu may bañ. parce que man si baa bi laa jógee yàggul dara. may wax si rajo yi. tey bu ma ñëwewul dëgg googu noonu ñii dootuñu ma xàmmee. te benn bi daw noonu si man. moo ma gën a 69 bi may graissé. parce que man du ma lekk mbuxum. dafa am ay nitam. parce que nit même bu sàccee ñu jàpp ko sàcc la. mais ku dul sàcc tamit dañ koy nangul ne kii du sàcc. moo tax du ma neex a recevoir. mais du ma yàq. du ma saaga si sit du ma déranger. te yor ay booy. yor ay école. sonn si bay bëgg a dee. bu formé ñoom Malal Ndiaye. ñu ngi may dégg rajo laay wax. tey damaa bax. da nga bax parce que xoolal Sénégal ni mu toll man dong lañ joxul. pourquoi. lamb nee la wax jooju demee na boor man buur maa koy lijjanti. dina ko lijjanti xaayaan ku dégg séeréer. xaayaan ku dégg séeréer. Modou Lo Ama Baldé. xoolal bala ñu koo xam. arbitre ne péré ñoo xam ne salaat ak ñax bokkul. Modou Lo li ma ko waxoon moom laa koy waxaat Ama li ma ko waxoon laa koy waxaat. Ama na dàqaat fas wi. maanaam na liggéeyaat. na dàqaat fas wi. maa la dégg parce que si Fadam bul sori si rond point bi. am na loo xamante ni mi ngi bax. lambaloog dégg man dégg naa la. waaye internautes yi seetaan dégguñu. waaw après dañ may dégg nag. parce que yow yaa ma siif ma ñemee wax. parce que yow du ma waxantoo gi. déedéet te comme que baax naa il faut ma jox leen déclaration ñu xam ne. nga ne Ama Baldé na labbali fas wi. merci ndax li nga séen ci rond-point bi. ci virage bi. ñu koy riimewaat ak lañ doon riim ak léegi bokkul. parce que mbaam xamul la sa dex ba mais fas bi mun na xam la sa dex ba moom muy naan ba sa ban ba waxewuma ko pour ay kaw la sa avant waxi làmb ngay wax day wax làmb rek si pour mu fagaru parce que lu waddagul ñu ne la teel daa gën a yomb mu wadd ñu naan maanaam Modou Lo mi nga gis waaw kay da ko gis ci beneen melo non dafa gën a bëggaat ama néew ma bëggul de mais xoolal Sénégal dañ ko jox favori te favori daa métti Sénégal xaayaan ku dégg séeréer nan tey laay waxal ñu dagg ko jërëjëf lambalo kilifa
kenn ci téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Niang communication chez Mamor vente en gros ak demi gros lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash card écran connecteur chargeur back cover habillage accessoire pour bépp réparation wu téléphone loo soxla ñu réparer la sa téléphone matériel ba moom am na ko maam dafay dem ba Chine dem Dubaï indi marché